sosug yoonu murit bi sëriñ bi jugee Ndar te àndoon ak maam Thierno ci sëriñ As Camara dellu si Mbàkke Kajoor waaye diir bu yeggul dara sëriñ bi daal di woote yoonu murit ndax bi sëriñ Mor Anta Sali di dund sëriñ Touba dawul nangoo taxawal dara fi kanamam dafa toppoon ci ginnaaw waajuram rek maam Thierno moom itam topp ci ginnaawam sëriñ bi ci la waxee ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ko yaral sa àndandoo yi ci himma te bu leen yar ci njàngum kese ci noonu la sëriñ bi dajalee mbooloo ma fa nekkoon ñëpp ci Mbàkke Kajoor ne leen ku àndoon ak man ngir njàngum kese man ngaa dem fu la soob ku bëgg li ñu bëgg itam man ngaa toog waxam ja itam tax mbooloo ma jaaxle lool am ñu jóg dem am ñu toog li ëpp ca mbooloo ma dem bàyyi ko fa nga xam ne lu néew a néew ñoo fa des ci la wax ña ko nangul ne leen sama boroom digal na ma leeral nit ñi ni man ab wéeruwaay laa di kaaraange ku bëgg yiwu àdduna ak alaaxira na wéeru ci man loolu yépp mi ngi amee ci teewaayu borom Daaru Muxti waaye moom kenn limalewu ko ci ñey jébbalu ndax moom bam ganee jamono lañ ko jébbaloon sëriñ bi kon moom sañ naa wax ne maag sëriñ bi ñuy taxawal yoonu murit maam Thierno nag defar gi ko sëriñ bi defaral boppam yar ko ndax moom mel ni moom la sëriñ bi yaral boppam tàmbalee ko ci ndawam tax na fu sëriñ bi mos di dëkk maam Thierno lay digal mu sancal ko mi ngi ko njëkk a sancal ab néeg foofu ci Mbàkke Kajoor ci nekku sëriñ Mor Anta Sali ndax kër gi fa sëriñ bi njëkk a dëkk borom Daaru moo ko defaral Mbàkke Kajoor la njëkk a laaw aw sàkket di sàkketal Seex Bamba bul ko enquête fukki at ak juróom la am ci duniya booba la wattu alxuraan bi suniya ca mooma at la Xaadi Momar Anta tuxoo pataar ñëw Mbàkke mel nib jant njëlbeenu yoon wi sëriñ bi taxawal na yoon wi tàmbulee di leen tarbiya ak tarxiya ba ñu amee jikko yu rafet àgg ci seen boroom fu nekk nit di ko fa dikkal ci noonu la sëriñ bi nekke Mbàkke Kajoor lu mat ñaari at ànd ak taalibe yi di leen defar ci ku wuute gu ñu xamoon ci réew mi ba mujj sëriñ bi siiw lool fu ne aw nit dafa jóge di jébbalu si ak a sàkku ci ndimbal yoonu këram mel na yoonu marché ba mbooloo ma baree Mbàkke Kajoor ginnaaw bi la sëriñ bi dellu Mbàkke Bawol gi nga xam ne fa la gënee jamono te maam Maharam Mbàkke sancoon ko bam demee itam kër yam fa dëkkoon maam Thierno moo ko sancal na Bamba kër ca xaama assasine Mbàkke Bawal boobee la Bamba ñibbisi sëriñ bi nekk fa ab diir mbokk yi gis ci moom am xel ak diine ak laabiir ak dëddu àdduna gi nit ñi topp ko ñu tàmbale koo soxore ak a iñaane ak di ko lor mu mujj beru leen yàlla gën a yëkkati ay mbiram noonu yi di gën a mer Mbàkke Bawal googu itam ba fa nit ñi baree lool ak lor yi ca sëñ bi toxoo fa dem sanc Daaru Salaam ngir beru nit ñi Daaru Salaam googu itam maam Thierno moo ko sancal Daaru Salaam Thierno ko sancal Bamba ca dasasin feral sëriñ Masamba sëriñ bi nekk Daaru Salaam ak taalibe yi lor yi di gën a bari mu am fa at di yeggale taalibe yi ci seen boroom sëriñ Mourou Moustapha fa la ganee àdduna ca Daaru Salaam fekk booba sëriñ bi mi ngi ci àll bi di wër pàkkub Touba borom daaru yónni ci ku ñuy wax xonandooy ngir mu yëgal ko sëriñ bi ginnaaw bi itam sëriñ Fàllu fa la ganee jamono bi loolu weesoo la sëriñ bi jël Daaru Salaam rafaatale ko rakkam ji maam Cheikh Anta boole kook ay taalibe yu bari sëriñ bi mu gis pàkk bi mu doon wër te mooy Touba ci la jógee Daaru Salaam dem Touba mook taalibe yi Touba itam maam Thierno moo ko sancal sëriñ bi Cheikh Bamba dem Touba ca xaama wasasin maam Thierno sancal ko fa musta ñibbisi sëriñ bi nekk biir Touba di tarbiya ak a tarxiya taalibe yi ña jege woon dëkk ba ñëw tuxu si biir Touba ak seeni njaboot biñ tàmbalee jaxasoog taalibe yi ci la sëriñ bi dem Jolof sanc Mbàkke Baari itam maam Thierno moo ko sancal sëriñ Touba maam Thierno sancal na ko Mbàkke Baari ca xaama bay sasin maxal kibaari fa la sëriñ bi tàmbalee tëral yoon wi ci wàllum njàngu alxuraan ak xam-xam ak ñiy tarbiyawu maam Thierno nekk ak moom sëriñ bi digal ko mu yore njàngum xam-xam waaye sëriñ bi nekk gëm nekk Mbàkke Baari yàggul dara tàmbalee faa dund ay coono ak i buntu xatal yoo xam ne waa Jolof doon nañ ko def ak dagi buur yi ndax ñoom xamuñu woon li sëriñ biy def mësuñu ko woon a gis ci leen tàmbalee di ko jaxaseeg tubaab bi ne leen Ahmadou Bamba day wàcce songoog yéen ba tubaab bi tàmbalee gëm li leen jaxasekat yi di wax ñu tiit xaw ko nirooleeg jaxaatkat yi weesu woon ñu tàmbalee di yónnee ay ndaw ak di ko woolu coow lu bari lool sëriñ bi xamul lool nu mu demee ci la yónni maam Thierno ngir mu dem Ndar saytul ko mbir mi ba xam nu mu demee